fiikum Cheikh na ki moom nee na day laaj bu fekkee ni da nga naafila ba noppi waroon a def safaak bi jiitar ndax am nga droit bu fekkee da ngaa bëgg a def qiyaamu layl nga xaar ba def qiyaamu layl ba noppi doog a def safaak witar ndax loolu mën naa nekk. alhamdulilah kii naafila ànd ak imaam day li gën mooy mu naafila ànd ak imaam ba imaam jeexal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ànd ak imaam ba imaam ja jeexal bindal nañ la yoolu koo xam ne dafa taxaw guddi gi yëpp dafa naafila guddi gi yëpp. su fekkee nag lu imaam di julli da nga fas yéene bu noppee yow nga julliwaat ci kon boo àndee ak moom ba mu witr bu sëlmalee yow da ngay jóg dolli ci ab rakka su ko defee mu daal di nekk lu tuul mu nekk lu tuul mu tollantiku su ko defee nga bàyyi nag ba def say naafila guddi ba noppi door a def nag sa witr naam.